salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki alquran ak sunna rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare leen ñaanal jàmm yàlla na yàlla nekkee barakallahu fiikum wa sallallahu aleykum man de am na question boo xam ne daal maa ngi ko laal ci saa ji ku ma ci mën a tontu rek mooy ne julli ci ay xabru wala jàkku jam xabru ana lan moo ci àtte sharia loolu daal laa bëggoon ku ma ci leeral daal incha allah ci saa ji barakallahu fiikum wa sallallahu aleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñu ngi mbokk alxuraan sunna rek leen ziyaar ñaan subhanahu wa taala defal tawfiq defal leen ko wala jaajëfal baax mbokk mu laaj bi laaj am solo la waaye laaj bi tax moom solo sax mooy mbir yi mu lambool donte laaj am na solo loolu ndax bépp mbir boo xam ne dafa aju ci wàllu diine nit ki am na droit jëm ca xam la ca lislaam wax wan jéem a xam jullit bi la nga xam ne mooy ca attee lislaam waaye li tax laaj bi gën a am solo dafa làmbook ay mbir yoo xam ne dafa ci fan yi nii dafa fés dafa feeñ te mu doon mbir moo xam ne mbir mu doy waar la te képp kuy topp daawa salafiyya ci àdduna bi moo xam Algérie moo xam Maroc moo xam Médine wala Makka moo xam dëkk yi nga xam ne dëkk jullit ay salaf yu nekk fa day gis ne ab doxalin boo xam ne li muy yàq ci daawa ñu yàq ci li nga xam ne mooy boole salafi yoon yi li muy indi ca taqalikoo lu bari la li ko waral nag mooy ay nit ñoo xam dañuy dugg ci ay masail duggun boo xam ne nekkul duggunu wér dama jublu mooy dañuy dugg ci masail yoo xam ne dañ ciy duggee dugginu ko xamut waaye jàpp ne dañoo xam yàq lu bari wàcc yoonu salaf di dem jàpp ne ñoom ñoo nekk ca yoon wa te dañ cee war a woo nit ñi te dañ ko imposer fekk ni wàcc nañ ko bu sori dangay gis ñu wàcc yoonu borom xam-xam yi rabbani yoon wàcc ko bu yegg waaye jàpp ne ñu ngi ca di ca woo nit ñi à chaque na lu mel noonu su lamboo masala bi day jàpp nañ taxaw seetlu ci lu cay taxaw seetlu ba ku nekk xam foo féete mu nekk tam lay biir ci bépp mbokk julli mooy diina du ay fo l'islam gi raf na salaf yi nekkul ay fo boo xam ne nit ku nekk da ngay ñëw rek xëy rek déglu naa fii ab audio fii déglu naa vidéo fii dégg naa fii borom xam fii nii ma daal di jël loolu daal di tàmbalee ca woote dama dem ci woote ci dama ca war a wat bara dama dem ci woote ci sax def ci waral bara may def sax mu nekk nag la nga xam ne ci la imtixaan nit ñi jël ay kaddu yu tar di ko teg ci ay nit ay accusation yu tar te soo digloo wax ji c'est vide doo ci gis benn xam-xam da ngay gis ne kii wax ni sori na dégg li nga xam ne mooy masala sori na dégg xam li muy wax lan la a chaque loolu nekkut yoon woo xam ne yoon la boo xam ne sa defoot na ci jaar ku mënti doon la ku mënti doon man damay xoolee nit ñi leer xoolee ma nit ki daa bokk ci mbooloo sàngam wala groupe sàngam wala am nit day woote woon alxuraan sunna lay topp damay jëri waxam ak ci jëfam xool ndax la muy wax la may woo méngoo nag alxuraan sunna la muy woote méngoo nag alxuraan sunna su méngoog ñu daat koy jox su méngoo tak ñu daat koy delloo ku mënti doon te la muy wax ak la muy def it moo xam daa bokk ci association wala daa bokk ci ab mbooloo wala dafa dañ ko askan ci ab groupe ak nuñ ko mënti tuddee moom la concerné waaye concerné wut ñooñu wala mbooloo ba nga xam ne ci lay askan boppam wala ci lañ ko askanale li waral ma wax ni mooy ne suñ jëlee masala bii nii di masala julle ci biir jàkka joo xam ne dafa am ay bàmmeel faaw nit ki daal di xam ne ahlu sunnati wal jamaa bokkut ci seen yoon bokkul ci seen manhaj bokkut ci man borom xam ahlu sunna yi ñuy inkaar ci masala boo xam ne masala ijtihaad la waxuma duñu inkaar ci masala xilaaf la wala fekk comme ni ko Cheikh Islam Taymi waxee Ibn Qayyim di ko wax loolu njuumte la mooy masala boo xam ne dafa am xilaaf mën nañ ci inkaar ndax su fekkee ne borom xam dañoo dëppoo ci ab masala nit daal di ñëw ay nit ñëw ci ginnaaw daal di beru wala am gisin goo xam ne gisin gu charge la wuuteeg borom xam yooyu masala boobu laa chek dañ ci inkaar ka nga xam moo ci ixtiraaf wala mu am masala boo xam ne ab texte si ñëw bu sarix ay nit ñoo daal di wuuteeg loolu laa chek ne foofu dañ ko inkaar waaye fekkee nag masala boo xam ne ijmaa amu ca texte sarix ñëw ca wala wuute daa am sax ca texte ba ca ñëw wala texte ba faaw ñu daal di xool li nga xam ne moom mooy dafa laaj ijtihaad xool la cay dugg ak la cay génn ba boo xam ne daal cay wuute loolu daganut nit ñu di ca inkaar kenn waxtuma nag mu nag mu jël masala def ko masala boo xam ne moom mooy masala ba ñuy xamee ka nekk ca mel sala ko ci nekkut wala ku leerle ak ku leerle wut loolu ñu ko xamee mooy al-Haddaadi yoon te xamee ñu ko ñi nga xam ne ñooy salaf yoon maa ngi jégalu ci audio bi mujj am ñu doon taaloon musique moo tax mu dugg ci audio bi ala kulli haal ma wax mooy ne daganut mukk bokkut ci yoonu salafu saalih bokkut ci xam-xam nit ki jàpp ne bépp masala boo xam ne masala dama wute wala ay boro xam daam nañ ci àddu rek képp ku ñëw daal di wax lu wuteeg loolu dafa wàcc yoonu salafu saalih wala jàpp ne masala bu ñu jël rek masala ba su siiwee sax ci ay borom xam-xam ne loolu la ñuy wax day doon masala boo xam ne kenn waratu jaa wute képp ku te wutee ci wala képp ku waxati wuteeg loolu day wone ak
ñàkk leeram wala day wane ñàkk topp yoonam madhab salaf salih wala masala boobu nañ cay imtixaan nit ñi war nañ cay taxdir wala ca tabdi la chaque ne képp ku jàng xam-xam ne gis ne saxaaba yi wute nañ ci masail yu bëree bëri masail yu jeex waaye masail yooyu noonu taxut kenn tabdi sa moroom wala mu taxdir ko wala mu jël masala ba def ko imtixaan yenn saa yi dañuy wax kàddu yu dëgër ci masail yooyu waaye dañuy gis ne ku nekk da ngay leeral la nga xam ne moom nga jàpp ne moo dëppook la jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne iza ijtahada al-hakim fa asaab falahu ajran ki nga xam ne moom mooy jub wa mën a ijtihaad su defee effort at ijtihaad su fekkee la mu wax dëppoo na ak la wér am na ñaari yool su juumee nag su boobaa moom benn yool loolu jàpp na lu ñëpp am xam la waaye dañ koy fàttali rek ku topp waxi borom xam-xam yi tamit ku toppi borom xam-xam yi salaf saali gis ne ci masail yu bëri wute nañ ci fiq waaye taxut kenn ca ñoom juk daal di tabdia kii wala tabdia kele la chaque ne ku bëgg yaatal ci loolu téere bu siiw tam bu nit ñi xam raful malam an immati al aalam ba cheikh islam Taymiyya leer na ca lu bare kon nit ki xaw mu daal di xam masail yi nga xam ne ca la ñu mën a inkaar ak masail yi nga xam ne ca la ñu mën a taxaw ngir daal di mën a xam te nga xam ne moo bokk ci yoonu ahlu sunna ko ci bokkut ak masala ju bokkut waaye nit ku jàpp ne masala bu mu gis rek gis ne yenn borom xam wax nañ ca nangam ci lam jàpp moom su keneen ñëwee wax la ca des rek kon sa day wane ne kii di moom tàbbi na ci bidaa kii day wane leerut daa war a ñëw daal cay imposé nit ñi waaye mbir day gën a garaaw su fekkee sa koy def loolu moom la may yëkkati masala bi da ngay sa taqlid rek nekku sa da koo teg ci xam-xam ci ay dilla waaye moom gis na ne borom xam sangam nee na mu jàpp ne loo wér mu taqlid ko ñoo daal di koy fisal du yem ci fisal ko waaye da ciy woo nit ñi du yem ci woo nit ñi waaye da ceel wala wal bara du yem ci loolu waaye ne da ci imtixaan nit ñi ngir xam ku nekk ci sunna ku nekkut ci sunna loolu day gën a tee day waar loolu nekkul yoon bi nga xam ne mooy yoonu ahlu sunnati wal jamaa ku ci jaar jàpp ne mooy yoonu ahlu sunna jamaa wàcc nga yoonu ahlu sunna jamaa ku topp borom xam-xam yi nga xam ne ñooy bi borom xam-xamu ahlu sunnati wal jamaa yi tamit yi nga xam ne loolu mos ta doon seen yoon ci masaayil yu bari dañ caa wuti ci fiq masalan day dugg ci ijtihaad ñu daal di cay wute te kenn du tabdi kenn du imtixaan kenn du ca taxdiir kenn waaye loolu tekki wut nag ne masaayil yooyu kenn mënu caa baax kenn mënu caa weccoo kenn mënu caa ñëw daan man de lii moo gën a wér ci man daana lii de la wérut nekkut loolu lañ mooy muskila bi mooy soo jëlee masail yi nga xam ne ci fiq lay dellu masail yi nga xam ne day dellu ci wàllu ijtihaad ci borom xam-xam yi nga daal di koy jël def ko masala boo xam ne masala jàpp ne lay dugg ci masail mooy manhajiyya dugg ci masail yi nga xam ne comme day dugg ci masail yi nga xam ne ci usul ahlu sunna lay bokk chek na loolu musiba la day gën a doon musiba nag su fekkee ne ka nga xam ne mooy jël mbir yooyu di ko desaare di ca wax da ngay gis ne li may wax maîtriser ko comprendre sax la nga xam ne mooy mbir mi mu nekk am muqallid te muqallid ni mu ko faral di waxee rek mooy koo xam ne yo doon mel ni koo xam ne da nga nekk ci xiif goo xam ne soo lekkut daal di dee nga daal di yem ci médd ñu ne lekkal ngir dund muqallid kooku la yow muqallid nga may nan la nga topp borom xam-xam ci masala sàngam ndax amoo beneen pexe waaye nag suñu la mayee loolu ba pare bul tàmbale di ca woote mi ngi mel ne rek ka nga xam ne lekk na medd bi nag ba suur moom te muqallid mu dagg ay morsa dem di seddale taqlid dañ cey dellu rek ci darura waaye day gis ne ñu ngi bari ñuy wax dañuy gis ne kii nii muqallid la rek dégg na ay mbir rek mun laa expliquer sax la moom mbir bi ndax fekkoon ne mën nga expliquer dina ko def waaye day ñëw indi la masala bi nii joxoñ la ko jox nit boo xam ne dafay wàcc yoonu salaf saare te xamu ko nag te mi ngi woon nit ñi ci leneen lu yées la muy jéem a defar mooy mi ngi woon nit ñi men def leen ba ko gëmloo ne bii salafiya gii nii mooy taqlidul ama wala fa am nit ñoo xam ne la ñu wax falal ay na ras da mel ni adilla dalil mooy lan mooy cheikh sangam nee na jeex na day gis masala yoo xam ne masala bu yàgg la borom xam yi wute ci bu yàgg imma yi wax ci lu dul jeex moom dañuy indi vidéo boo xam ne borom xam mi ngi dund sànnil la ko ne la déglul wala lii la borom xam bi wax wala ñii la lii la borom xam bi wax soo ko topput nga déglu ko da nga koo war a topp soo ko topput yow ko moom kon anta ghayru waadih la nekkoo ku leer le wala nekkoo ci manhaj salaf salih loolu ak réer la loolu salafiya fi shay te kuy doxaloon na yaa ngi woote ci xisbiya woote woo ci salafiya ndaxte masala bu ñu yëkkati ba ne masala bii nii masala boo xam ne la ku ko wàcc yoon ahlu sunna aqallu shay mooy ku koy yëkkati mu indi adilla yi indi la ca borom xam yi wax xikaaya su xikaaya ijmaa xikaaya indi ñu ko xikaaya wax ñu borom xam la ñu wax ci ko wuteeg loolu ba nit ñi xam adilla yi ñoom fañ ko teg nit daal di mën a xam nag waaye ngay ñëw yëkkati masala bi ne dem ñu déggee ci say wax ne képp ku wuteeg lii moom daal leer la wut képp ku wuteeg nii dafa wuteeg salaf saalih ngay wut ay
ngay wër naan mu nam audio ba ca topp la koy wax du indi dalil du indi dara lu ndaw lu indi mooy peut-être borom bi wax na nangam nga jàpp ne loolu may salaf loolu may manhaj salaf loolu may salafiyya loolu leneen la waaye du salafiyya la chaque ni mbir yi foog ñu bàyyi ci xel te loolu moo feeñ nag ci masala bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ñëwee ci masala bi nga xam ne mooy masala julli ci jàkka joo xam ne daa am ay bàmmeel ndax lu dagan la wala lu daganut la ndax nit sañ na ko wala sañu ko da ngay gis ne li ma jot a déglu ci ñi nga xam ne ñooy wax ci mbir mi am na ak laps gu nekk seen bopp ca nañu waxee masala bi laa ko déggee mooy dañoo jaawale lii ak yeneen mbir yoo xam ne bokkut ndax julli ci jàkka joo xam ne daa am ay bàmmeel ndax mën sañ naa ko def wala sañuma koo def wutee nag masala ndax dagan na ñu suul ay nit ca jàkka wala ñu jëli bàmmeel def ko jàkka masala boo xam ne boroom xam ahlu sunna dañ ci dëppoo su tam si kanam nañ tudd loo xam ne moom tudd nañu xikaaya na ijma boobu noonu boroom dañoo dëppoo ci ne daganut mukk ñu jël bàmmeel def ko jàkka ba Ibn Qayyim di wax ne ci dëkkub jullit moom ci lislaam bokk jàkk ak bàmmeel duñu daje mukk su fekkee jàkka ja moom moo jiitu bàmmeel ya ñu daal di sulli bàmmeel yi tege fële su fekkee bàmmeel yi ñoo fa jiitu jàkka ñu daal di dindi jàkka ja kon li njëkk mooy dañoo dëppoo ci ne daganut ñu daal di suul ay nit ci bàmmeel daganul wala daganul ak fan ñuy suul ay nit ci jàkka daganul jëlit bàmmeel it def ko jàkk lu dut ñu daal di dindi li nga xam ne mooy bàmmeel ya daal di tege ne le dul fa def jàkk loolu mooy li jiitu loolu ba tey wute nag masala jullee léegi ndax jullee ci jàkka jooju wér na wala wéragut wala boog ndax su julli wér na wala wérut ndax day dagan na wala daganut dañ ko si boole si bu ñu ko bokk ci loolu ahlu sunnati jamaa fii nii nekkut loo xam ne dañ caa wute te masala bi ki nga xam ne boo xam bi wax ba mbokk yëkkatee wax wutewul ak ñoom wutewul ak borom xam-xam yi foofu ci lu leer ci yeneen fatawa yoo xam def na ko di wane loolu ci lu leer nañ beneen bi loo xam te borom dañ cee dëppoo kii di Cheikh Arcous mi ngi koy tudd ci benn fatawa bu nekk ci itam mooy ne jummi nit ki jublu ab jàkka joo xam ne dañ fa suul ay nit mu daal di cay mu wuti jàkka jooju ci pas-pas boo xam ne daa gëm ne jàkka jooju am baraka jëm foofu ngir tabartuk ci bab julli foofu ngir julli googu mu nekk baraka gu muy am ndax jëmmi ñooñ ñu fa suul wala jàkka ji bokk ñooñ ñu fa suul daa tax mu am benn ngëneel loolu borom mi wutewu ñu ne ci ne ku jullee jàkka mel noonu ba dem fa ngir jubluwaay boobu noonu sa julli nekkul julli gu wér loolu su leeree moom la ci loolu la borom xam yi du tuddee hadis yi ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rabbukum rabbu yahud ak nasara ci ne dañuy jël seen li nga xam ne mooy seeni qubur anbiya di ko defee jàkka loolu ala wa inna man kaana qablakum kaanu yattaqiduuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajida ala fala tattaqidu alqubura masajida inni anhaakum an dalik la di dafa leer li sarix la mooy lii kenn sañ ko wuteeg ku ci wuteeg nit ñi dañuy xam ne sa wax dafa shaad dañuy xam ne lii moom dañ ci inkaar ndax da ngaa wuteeg nas bu sarix da ngaa wuteeg ay nusus sax yu sarix da ngaa wuteeg nag mooy ijmaa borom xam-xam yi ci xaraamuk lii la fekk ne képp kuy wuti jàkka dem di fa julli ngir jàpp ne jàkka jooju noonu da amuk fadl jàpp da am baraka ngir ñañ fa suul amul sikki sàkk tamit ne kooku ñoom borom dañoo ijmaa ci ne ci benn wax ne kooku jullam yurut léegi mu des masala koo xam ne ginnaaw ba ñu waxee dafa xaraam ginnaaw ba ñu waxee ne suul nit cay jàkka dafa xaraam jëli bàmmeel def ko jàkka dafa xaraam ginnaaw ba ñu waxee loolu ndax julli foofu léegi nag nit comme dafa dem jullee fa lan mooy àttee julli googu ndax makruh la wala dafa xaraam ndax julleem dafay neen loolu masala boo xam ne ixtilaaf la masala ijtihaad la ak nit ki lu mu mën a tarjeex su nit ki gisoon leneen wala sax mu taqlid yeneeni borom xam-xam ci loolu nit ki amul sañ-sañ di ko ca inkaar su ma inkaar nag mooy wax nekkul jëmmi ne ko li nga wax nii mën wér lii laa jàpp moo wér waaye di ko ca ŋàññi waxuma nag di ko ca tabdiya wala di tahdir ci moom ànd ak ne masal bi ñuy wax
cheikh bi nekkut ne loolu lay wax ci masala bii nii nekkut loolu muy position ci li ma xam ci nekkut looloo tax mu ne julli na foofu mais masala bi nii ci lii nii sañ tee taxaw daal di tabdee kenn daal di taxsir ci kenn daal di wala sax ŋàññi ci kenn képp kuy dinañ ci ñëw ci waxi borom xam ci loolu képp kuy liirantu ci masala bi rek ngay gis ne la ngay njëkk a feeñal la njëkk a fis ci yow mooy ne masala bi ixtilaaf la ci lan mooy attee julli foofu amul lu mu joteeg su ma xamul lu mu joteeg mooy ci wàllu la chaque ne am na lien ci masail yi waaye amul lu mu joteeg moom ci wàllu ijma ga ci am ci inkaar gi mën a am ci mbir mi ak ci position ba ñu mën a am ci ki nga xam ne mooy taxaw défendre mën nañoo taxawal ay jàkka ci li nga xam ne mooy bàmmeel mu des beneen masala mooy masala bi léegi su fekkee ne jàkka ja dañ ko takkale akub miir ci moom ak bàmmeel yi borom ba tey wute loolu nit ñi bu nekk nañ ci indi am mooy borom da ci wax dañ koy junj masala bi pour ñu xam lan mooy nuqtatul bahth fii nii ci lan la ñuy waxtaane nga mën a xam point bi ngay waxtaane nga mën a xam point bi moom lan mooy cay natija suñ ci waxtaanee pare lan lañ ciy tiire borom xam yi waa di wute ci ab jàkka joo xam ne léegi dañ caa suuli bàmmeel waaye bàmmeel yi ak fa ñuy julli dañ ko séparé ak miir ñi nga xam ne ñoo waxoon ne sax dagat nut ñu jullee fa wala sax ku fa jullee sa julli baaxut ñoom dañoo mujjee wute su fekkee dañ ko séparé ak miir am ñu ne jëmmi jullee fa nekkatut li nga xam ne moom mooy amatut luñ cay tere ñu wute waat am jàpp ne su fekkee ne miiru jàkka ji kese mën a séparé duñ fa julle waaye su fekkee bi rëndut miir la bu nekkut miir bu jàkka duñ fay julli yëpp dañu indi borom mi ko wax waaye ñoo bëgg ñu xam ni kon masala bi nit ki mën naa jàpp ne bàmmel kenn du fa jàkka kenn du fa suul nit mu jàpp ne dafa xaraam jàpp ci ahlu sunna jàpp mu dellu jàpp ne sax ni kenn du julli ci jàkka joom dafa bàmmel jàpp ne julli fa daganut wala jàpp ne julli fa dafay sa julli day yàqu wëlbatiku jàpp ne jàkka ji ñu ne ay bàmmeel naa fa jullee ndaxte da am lu tàqale jàkka ji fa ñuy jullee am na miir bu tàqale ak fa nga xam ne fa lañ suul nit ñi kon kooku soo koy ton da ngay xool moom la mu jàpp fan la ko jàppee ba pare lan la jàpp ndax dafa jàpp ne nit julli na ci jàkka rek jam bàmmeel nga daal di xalaas wute na ahlu sunna la chekk loolu jëxal la foog nga xool nit ko la mu jàkka ju mu jullee lan la jàpp jàkka jooju ndax dafa jàpp ne jàkka ji dagat na ñu def fa loolu wala dafa jàpp ne mbiri moom makruux la rek wala dafa jàpp ne sax daganut sax wala jàpp na ne sax ne la xanaa bi ree jàpp ne julli ga mënta wér waaye moom dafa jàpp ne jàkka ji nii daa am lu séparé mbir bu séparé fa ñuy jullee ak fi nga xam ne fa la nit ñi nekk moo tax mu jàpp ne mën na faa jullee moom beneen masala bu ma fàttali mooy ne loolu wute na ak ne borom xam-xam yi tamit dañoo xaraamal ne daganut nit ki di wut jàkka di ko jegele ki bàmmeel mooy jiwaar kon nit ki sax mën naa jàpp ne sax bàmmeelul kenn war koo jegele ki jàkka jàpp loolu dafa xaraam waaye wut du tee mu jàpp ne mën na faa jullee ndaxte am na miir bu leen tàqale ba tey ci miir bi leen tàqale boo xam ne wuute waat ci am na ñenn ñu gis ne su fekkee ne miir ba wala bokk diggante wala xabr ya dafa nekk ca xibla ba donte miir moo leen tàqale am ñu gis ne su boobaa day xaraam des fa jullee waaye su fekkee ne ci wet ga la nekkee am na miir bu leen tàqale ci wet ga su boobaa dañ fay jullee lii yëpp ay masail la yoo xam ne day mel ni benn masala la te benn masala lu nekk boo xam dañ ci am gisin mu dellu ci li xam ne mooy ijtihaad su nit daal di amee benn ci gisin yooyu mën ngaa ñëw ne ko sa gisin bii de jàpp naa ne yorut ndax lii ak lii moo tax waaye def comme masala boo xam ne mooy wan ne nit ki inxaraf wala nit ki dafa nekk ci manhaj wérut wala nit ki dafa wutik ahlu sunnati wal jamaa la shakka loolu ak réer la loolu baatil la ñi nga xam ne ñoom ñoo xekkaay ijma ci ñu tabax jàkka ci bàmmeel wala dugal bàmmeel ci jàkka ki mel ne Suyuti Shawkani Cheikh Islam Taymiyya moom xekkaay waale sax jëmmi daal di koy li nga xam ne mooy jël jàkka ja wala ba jël bàmmeel mu nekk ci wetu jàkka ja wala ci diggante jàkka ji moo tax mi ngi wax Cheikh Islam Taymiyya أن يحرم الإسراج على القبور واتخاذ المساجد عليها وبينها ويتعين إدارتها ولا أعلم فيه خلافا بين علماء المعروفين إجماع بلا شك أن لهم أدلة يلار ينهم صريحة يخبرنا ينهم daal di koy dëgëral te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ginnaaw ci xam ne fay ci jamono wala bokk ci ba muy faatu na qaatala Allahu al-yahuuda wan-nasaara ittaxadu qubuura anbiyaa'ihim masaajid su fekkee ne loolu leer na ci nit ki mooy kon loolu ijmaa la te masala bi nii
kon wute na ak masala boobu. léegi nag mu des julli ci li nga xam ne moom mooy ci jàkka yooyu lan moo ci atte lan moo ci atte yi lan moo ci atte islam. léegi nag ci li nga xam ne moom mooy jullee ci jàkka joo xam ne dafa am qabr li nga xam ne moom la boo xam ne tudd ci seen i téere ne jumhurul ulama ci xanafiya ak nga xam ne shafiiya ak riwaaya ci Ahmad ak Malik dañoo gis ne jullee ci jàkka joo xam ne bàmmeel makruh lu ñu sib la. ñuy tudd ne almalikiya ñoom la ñu gis mooy daganam wala alxanabila nag ñuy gis ne jullee ci jàkka joo xam ne bàmmeel moom julli ju du wér dafa xaram. dan am na riwaaya ci Ahmed boo xam ne mi saxal mooy xaram ak li nga xam ne moom mooy wér gi julli gi di wér. waaye li ñuy yitteel fii nii mooy ne masala bi ixtilaaf la baynal ulama mooy nit ki fekkee daa gis ne jullee ci jàkka jooyu noonu dagan na am nañu ko jiitu mooy almalikiya bokk la gën a siiw ci almalikiya. su fekkee daa gis ne dagan na waaye makruh shafiiya ak ñi nga xam ne ñoom ñooy alxanafiya mooy sax jumhur loolu la ñu gis. su fekkee daa gis ne te moom la borom xam yu bari yi nga xam ne borom xam ahlu sunna yi sunu jamono di gis ndaxte ñu ci bari ay ci mazhab xanabila nekk doonte nekk dañuy taqlid alam ñoom dañuy topp mazhab la mu indi rek dañuy topp la nga xam moom la dalil indi. ñu bari ñoom dañoo gis ne julle fa wérut baatila te loolu mooy madhab xanabila. nit ko su amee masala diine su amee mawqif bu mel nii kenn waru ko caa inkaar kenn waru ko caa ŋàññ war na rek di ko ca di jël loolu def ko mu doon dalil ngir wan ne nit ka la mu nekk wérut wala dafa nekk koo xam ne la mu nekk leerut. am na yenn borom xam yoo xam ne sax ñoom la ñu gis mooy dañuy tàqale beneen tàqale mooy xaaj masajid yi ci masjid boo xam ne dañ ko tabax li taqwa la ko tax a jóg mooy jaamu yàlla sunu borom ñu dem ba ca biir ay nit dugal ca bàmmeel yenn si borom dañuy gis ne jullee foofu dagan na donte bàmmeel nga fa ndaxte lii la ko tax mooy li taqwa mooy masjid boobu dañ ko tax a jóg mooy jaamu yàlla sunu borom. ñu dem ba ay nit ëpp leen doole wala boog mën leen wala boog dominer leen daal di koy jël def ko jàkk def ca ab bàmmeel wala ay bàmmeel. am ñu gis ne su fekkee ne wala bokk ba tey ci xaaj boobu ñuy xaaj ak wuuteeg jàkk joo xam ne moom dañ koo tabax ngir yëkkati ay nit ngir bokkaale ngir màggal ay nit jëlu nga xam ne comme ni ñu koy defee rek mausolée yi zaawiya yi ñuy defar su boobaa loolu dagal nit daal dafay julle. ak jàkk yi nga xam ne jàkk yi ñu wormaal la nga ne wormaal dañ koo xam ci lislaam ñu daal di dem ba am luñ fa suul lu fa nekk ci bàmmeel ñuy gis borom xam ne gis ne ci la ñuy jéem wala bokk ci la ñuy laayale li nga xam ne mooy Ismaïl alayhi salaam ci Medina ila axiri. am ñeneen ñu gis ne ñaata nit wala boog di tafsir ci ñaata nit lañ fay suul bu ñu ngir ñu mën a tere daal di fay julle. xam ne loolu yëpp ay masaa'il yoo xam ne mi ngi ca biir day wute yu xóot yoo xam ne nit ki mën naa gëstu ba jàpp am loo dal ci xelam waaye masala yooyu yëpp amul lenn lu ca jege di génne nit ki ci sunna wala di ko tabdi wala di tahdir wala di ko fésal wala di ko feeñal te xam ne waa bi daal dinañ ko utiliser ngir daal di jéem a nëbb ak gàcce gu ñu am la chaque ne ko am xel bëgg salafiya xam maslaha daawa mbir yi doo ko yëkkati rawatina ci masaa'il yu mel ni fekkoon masaa'il yoo xam ne sa masaa'il yu xatira la li nga xalaat bala nga koy wax lan mooy conséquences yi lan mooy mafasid yi lan mooy masaalix yi rawatina masaa'il yu mel ni. ginnaaw loolu yëpp man li ma gis ci masale bii ni cheikh bi la mu wax mooy ne dama jàpp ne moom la mu jàpp mooy ne lii yëpp moom dafa jàpp ne jullee ci bàmmeel yooyu jullee ci ab masjid boo xam ne ba am xam bàmmeel dafa xaram aqallu shay dafa fekk yoo xam mooy dafa xaram waaye nit ki su fekkee ne daa nekk ci ab jàkka yoo xam ne ay miir dañ koo séparé ak bàmmeel ya mooy ci wet ga la chaque ne loolu indi ko tamit daganul. Cheikh Islam Taymi rahmatullah bokk na ci la musiti ci ijma mooy jëmmi indi fa bàmmeel nekk ci jiwaaru jàkk yi sax nekkul lu dagan xaram la waaye ñoo ngi wax léegi ndax jullee fa fekkee daa nekk ci jiwaar ak mooy ab miir daal leen di tàqale Mubarak Furi moom la muy gis mooy ne su fekkee ne miir da leen tàqale nekkut ne xaram na nit ki daal fay julli ak Baydawi dem na lay indi ne nit ki dagan na su fekkee ne daam tàqale ko ñu indi ay explication yu bari pour leeral loolu waaye li may tax a jóg tey ne ko tarjeex masala pour war ne masala ixtilaaf la jëmmi loolu mais tàqaleen man li ma dégg ci wax cheikh bi te comprendre ko ci fatawa am mooy ne moom dafay gis ne su fekkee ne miir tàqale na leen te amul nit amul pexe su boobaa mun na faa julli su ñàkkum pexeem te man la ma xalaatoon tamit sama ba tey jii jamono jamay dem naa at Tuuba ziyaare na seen bàmmeel yàlla nañ ko yàlla jéggal lu bare la ma mës a jàpp mooy ne fa ñuy jullee ak lépp mooy bàmmeel yi wute na donte ne dem naa fa lu yàggul dara waaye demuma fa woon ngir julli dem fa tam ngir ziyaare ma dem ma ci bàmmeel ya la ma xalaatoon ba tey it mooy ne donte am na changement bu bari goo ci am mais ba tey fa bàmmeel yi nekk ak fa ñuy julli am na lu leen séparé
te loolu la jàpp loolu la cheikh bi jàpp moo tax mu jullee foofu noonu ndax njuumte la du njuumte loolu beneen mbir la waaye ndax loo xam ne dañuy taxaw nit ci ne génn na ci sunna wala dafa wax lu wàcc déedéet te loolu la ay borom xam gis xatta borom xam-xam yi nga xam dañoo gis ne sax julli ci jàkka ju am bàmmeel baatil la ñoom dañu gis ne dañoo tàqale li nga xam ne mooy ab miir dagal nañ fi julleef bokk na ñoom Cheikh Ibn Baz rahimahullah Cheikh Ibn Baz laaj nañ ko ab laaj nit ki daf koo laaj ne ko moom ci dafa dëkk ci ab dëkk boo xam ne benn jàkk indana masjid wahid fil qarya benn jàkk moo fa nekk ba muy dëkk mu ne ko jàkka jooju walakin bi jiwaarihi min jihati al qibla darih mooy ci jiwaar yi nga xam ne moom mooy ci wetu jàkka ja ci jihatul qibla dafa am benn bàmmeel bu fa nekk mu ne ko bàmmeel boobu dañ koo tàkkale dañ koo séparé rasulu baynahuma xaayid mooy la leen tàqale mooy ab miir wala yujad bayna ad-darih wal masjid baab wala yujad baab bayna ad-darih wal masjid mu ne amut ci diggante jàkka ji ak li nga xam mooy miir boobu amut ab buntu donc fa hal salaatu fi hada al masjid jaayid aw la ndax julli ci jàkka ji moom dagan na daganut ci mën a xamal ne ko fekkee jàkka ji dafa nekk wala bokk dañoo tabax jàkka ji ci bàmmeel bi ci bàmmeel yi mu ne boobaa daganut nit ki dafa jullee waaye mu ne ko nag su fekkee ne mu ne ko fa salaatu fihi sahih ida kaana mafsulan an qubur mahdudan baynahuma bil jidaar waaye bu fekkee ne nag mu ne ko su fekkee ne miir ba moo am miir bi leen tàqale diggante bàmmeel bi ak jàkka ji mooy fa ñuy jullee su boobaa dagan na mais Cheikh Ibn moom gis ne su fekkee ne ci qibla nekk amma ida kaana al-qubur ala musalla fala aw amama al-musalli fala mais su fekkee ne nag bàmmeel yi moom ci kanamu kay julli ci la nekk moom boobu moom daganut am na sax borom xam yu gis ñoom ne su fekkee ne sax nekk ci kanamu qibla mën nga ko jullee comme ni mu ko tuddee ba faari fure Baydaawi waaye lii mooy masala bi ci lii lay dellu mooy ndax dagan na donc ndax bokk cheikh bi dafa julli foofu ndax gis na ne jàkka ji ak bàmmeel yi am na lu leen tàqalee ci ay mur mu gis ne kon mën na faa julli mu jullee fa nit ki mën naa gis lu wuteeg loolu waaye la muy dellu ci cat lay dellu comme ne masala weesu na sax masala dafa daganal julli ci jàkka ju am bàmmeel weesu na masala dafa julli ci dafay daganal ñuy tabaxay jàkka ci bàmmeel weesu na masala dafa dellu ginnaaw ci ay mawaqif yi amoon nag nangam comme ni ko murid yeeg ñi nga xam ne tey gàcce dañ ko am ginnaaw ndaje bi di waxee di tasaare lii mooy mbir yi lii mooy li nga xam ne moom mooy masala bi amut lenn lu ci lënt amut lenn lu ci doon problème loolu koo xam ne nag yow yaa gëstul li nga war a gëstu yaa xamut li nga war a xam après sonal nit ñu bare ci ay wax yoo xam ne boo dëgg yàlla jaru ko fi woon xanaa li njëriñ rek mooy peut-être permettre nit ñi tudd ay mbir yoo xam ne peut-être dina permettre mu gën a nit ñi gën a yaatal seen gëstu gën a xam peut-être yenn points yi yoo xam ne yenn nit ñi xamuñu ko ci masala bi ñu xam ko wala mu nekk loo xam ne da leen koy fàttali mais lii mooy masala bi amul leneen loo xam ne am na ci léegi nag mbir bu mënti doon mooy la chèque ne boo xam bu mënti doon ku mënti doon la chèque ne mën naa juum mën naa wax lu wuteeg li nga xam ne moom mooy sunna te tamit lu nit sañ a gàgganti la waaye gàgganti foog mu tegi ci xam-xam foog mu def ko ñu ko war a def waaye bu ñu jàpp ne ibbi nañ buntu rek ne ku juum nañ koy gàgganti ba damay ñëw gàgganti loo xam ne xaw ma juumte ko lu mu doon loolu la chèque ne ibbi buntu fawda lay indi problème bi tamit mooy képp ku mënti doon ku dal ci bépp boroxam bu mënti doon ak lu mënti dale na tontu ba doon tontu boo xam ne day des ci xam-xam kase diw fii la bokk diw bokkul fële diw gis na nangam wala diw gisul nangam diw dafa réer wala réerut su yëkkateeb masala ku mënti doon diw dafa xamadi wala xamadiwut su yëkkateeb masala bu mënti doon ba teg ko ci géew yi moom jàpp na ci xam-xam la ko teg loolu yëpp amatu solo la am solo mooy la mu wax ndax wéer na wala wéerut ndax dëppoo nag alxuraan sunna wala dëppoo wala alxuraan sunna loolu mooy liy àtte nit ñi ngir ñu daal di mën a xam fi mbir yi féete maa ngi jégalu ci guddaayu bariwaayu audio bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq di fàttali ñu sunu jubluwaay mu nekkut défendre nit donte borom xam dagar nañ défendre ko dafa nañu ñu respecter borom xam yi défendre leen seeni honneur seeni lépp waaye man sama jubluwaay ci lépp lu may mën défendre ku mënti doon mooy su ma gisee ne laal bañ ko laal dafa laalaale mën nañu ahlu sunnati wal jamaa dafa laalaale yoonu salafu saalih su boobaa nag mu day dagan nag day war sax ñu ñëw taxaw défendre li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuuteeg
ñi nga xam ne ñooy tasawuf ak ñi nga xam ne ñooy xisbi yoon yi défendre seen i macheikh seen i sëriñ man la ko tax a jóg mooy jëmmi nit ki waaye du jëmmi li nga xam ne mooy aar wala boog sàmm wala défendre li nga xam ne mooy charia. ndaxte ab borom xam-xam bu jaar ci yoon moo xam dafa juum moo xam la mu nekk lu am la nit daal di ko cay dal boo xam ne wéerut dal boobu noonu si wéerut kon wàcc na charia su boobaa dafay dagan dafay sax war ñu ñëw daal défendre mooy charia bi loolu mooy suñu jubluwaay yal nañu yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatulah.